bu len jawale sen wajjumuk ak sayyidna cheikh bokku na ci charte tariqa bi ku munta respecte sa wajjur bu jël tariqa bi la sayyidna cheikh sa wajjur bu len sagale woy ak ku len meuna ñaanal te ñaan wajjur dal ko dara ci sa kon respecte len sen wajjur biñ len jox charte tariqa bi lañ wax ni bo te wazifa wala ngay lazim ba sa wajju soxla la tek la ngay lazim wala ngay wazifa nu wax ak yow noy def han da ngay dag fa nga yam nga teye wax ak mom ba pare continue bu wax ja bari wul kon bobu amna lu mu don ci yow kon respecte len wayju li ngi la aduna dem ba soxna yi dañuy bëgg dañ leen di bëgg ba dañ lay yekkal la lekk ba pare sa defir mi sokoy jox wayju li gëna garaw ci nit parce que sa wajjur moo war a lekk ba pare nga sa di lekk léegi nag dañ naan la yekkal naa ko suma ngay añ ñu ngi ko jox nañ ko añ te fekk na yow yaay lekk waaye moom lekkagul te cheikh wax na ci wajjur lu rëy sayyidina mohammad wax na ci lu rëy bi ci gën a xaw a doy waar tuuti mooy wa in jahadaka ay duñu ay jullit te yow jullit nga ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma bu len top ci la neexul yalla waye wasaahibhuma fi dunya ma'rufa and nak ñoom ba ñepp yek ñu and ngat ñoom ci sa ñatt ci sa tedd waxu bala nak li yalla wax wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wabil qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alla tushriku bihi shay'an wabil wa qad rabbuka nak mo ci gëna doy wax nga amel dara looy dencal sa wayjur lu bon yàlla nee na yow kat yaa ngi mën nga di jaaxal man maa la wax ni respecté say wajjur ngay nëbbu nga di ko nëbbu wajjur di ma ko man yàlla nga dem ba ca biir muy wax ak yow naan la ba mu dem ba na fala tuti'huma wa saahibhuma fi dunya ma'rufa ba mu dem ba na rabbukum a'lamu bima fi in takunu salihina fa innahu kana min awwabina ghafura kon terleel seen wajjur bu leen di toroxal mukk seen wajjur ak ku leen mën a ñaanal na ñaan wajjur jiitu bu ko defee noonu ci ngeen di mën a amee yàlla am yonent bi am seen wajjur am seen tariqa bi aw yoon seen àdduna neex seen alaxira neex benn mag dafa nekk ci jamono sayyidina muhammad dem sonal yaayam di ko liggéeyal di ko defal lu nekk ba yaay ji ni ko dang may boot muy boot yaay ji di yóbbu benn bis bu toog ci wetu yonent bi rek bëgg bégal yonent bi naan ko man de wàccoo naa ak sama wayju mu ne ko ah looleen defal mu ne ko léegi may boot sama yaay di ko yóbbu fu nekk mu ne ko ah sonn nga de waaye wàccoo bu laat moom ndax moom bu sañoon doo dee te yow boo sañoon mu dee na nga pël yow boo sañoon tey nii mu mel ak yow mu dee noppalu te moom bu sañoon doo dee kon wajju kenn mënu ko fay jamono nag xew na ñu naan ku mësoon lu la neex def ci biir kër gi ba tax na biir kër gi fi mu toll sénégal yi amul benn kër bu am autorité kenn ku nekk ak sa luwa bopp kenn ku nekk ak sa suufa bopp loolu bu leen jël tariqa bi mukk ba di ngeen jël mukk tariqa bi garantir leen loolu xam nga ban tariqa moo koy nangu waaye bii nangu yooyu ngeen bàyyi ci xel bu baax def seen bopp ay jullit jéem a appliqué li alko ku leen deful ay jullit nañ def suñu bopp jullit mbay ci sa rew tant nañ def suñu bopp jullit fii ay lu taxoon ñu tuddi Kadima jaxate kala ah Kadi mooy lan atte kat lu taxoon ñu tuddee ko Kadima jaxate kala atte moo taxoon mag ñu fi tuddee Kadi yëpp ay atte kat lañu woon ñu dem ba biir Sénégal amoon nañ fi tribunal maxkamat islam yi amoon na fi fii ci biir Dakar tribunal islam yi amoon na fi anam kon ñun ci lan la ñuy sukkandiku ah code pénal ku ko tëral kan mooy tubaab bi fa mu dëkk Sénégal ñàkk fayda ba tëral seen atte ñu atte fii ba pare ba def la ñuy def keneen jóge ca bitim réew bokk fi atte wu ñu dundaluñu nii nañ dindi li ñu atte fii ñu di ko appliqué rayon di fafa la yam
ak doye bi dëgg moo fi am. Bu ko defee nag ñu naan 95% sondé or ko sondé et or que nous ñu sax ak jullit amu fi. Jullit day tënku ci li ko yàlla sant, mën a nekk jullit, waaye jullit boo xam ne bi tënkootoo ci sëy sëy, tënkootoo ko ci diine, sa dara sa kër tënkootoo ci diine, nga bëgg a tuddee sa bopp jullit. Mais fu mu teg lu tax ko de la route. Kon de la route bi ko toppoon ni ah boo dee dugg si di xati nag dana xati. Kenn ku nekk da nga naan maa gën a yàkkam fii wàcc wàcc mooy tax lépp lañu wàcc tout. Bu ko defee nag bu ngeen bëggee ëllëg ak si bi diine ji nekk fi mu nekk bi ci loxo kan la diine ji nekk ci Sénégal. neexu leen a waxal nag xam nga bakkan benn yoon rek lay dee du dee ñaari yoon dee benn yoon rek lay nekk. wax dëgg du tee nga dund bu fekkee sa dee jotagul. ñàkk wax dëgg bu dee bu tege bu dee jotee du la tax a dee du la tere bañ da ngay dee rek. kon nañu waxanti dëgg ci sunu biir te lépp nag ñu na bu ñu ne 95% ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen diine yi kenn ku nekk la sa diine sant yàlla ci tënku. bàyyiwoo ko kenn mu def dugal la ci Sénégal nag atteb yàlla yi doomi soxna yee toog léegi ci rajo yi naan nangam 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 te alquran man gàcc gi ma ciy dal mooy alquran ni wàcc ñëpp di ko jàng ngay doomi soxna ñëpp war laa sukkandiku ci yow ngay weddi lu alquran wax weddi sa bopp. nit ku mënul identifié bopp fii rek la am ci réew mi kenn jagatu kan mooy suñu repère fi mu toll ci réew mi. en tant que ay musulman man du ma dara ma gën a tirim ñëpp bu ma waxoon boo la waxoon sa mbokk yàlla ma susural rek waaye ma fi yées ñu dem ba Sénégal amatuñu repère bu nekk seen kanam pour diine dox amatuñu kenn ku dool diine nii ñu nii ñeneen diine gi ñu di ko fi bëgg a rey ba di fi tudd mais l'islam góor jigéen daf ko wax gis naa ku ñuy tëkk naan ko boo waxee tey ci góor jigéen ñu rey la mais góor jigéen alquran ko andi. am na ñu yées góor jigéen am na ñoo xam ne dañuy foy seen bopp loolu yëpp l'islam daf ko tere am na ak méthode yu nit di def l'islam daf ko tere mais yooyu yëpp mu ngi fi ñu ne kenn du ko wax mais xanaa dafa nekkul waaye kenn naanu ci rien que naan réew mi en tant que jullit di yëkkati kaddu naan lii la réew mi bëgg te yàlla lii la bëgg mais li yàlla bëgg nañ ko fi bàyyi ndox du tax réew mi dox mais dañuy gën di sànq waaye wallahi fa wallahi su ma watallahi fii teguwuñu ci diine l'islam déeme du dox mukk kenn mënu ko doxal du bàyyi du ndey du sëriñ du président du kenn ku ko mën a doxal teguwaat ci au voix boo xam ne bi ñëpp danañ ci tegu kenn ku nekk réglementé sa bopp ci biir lu dul loolu diine ji du dox lu fi waay dénk nit mu lekk ñëppay worante réew moo xam ne bi kenn ku nekk sa morom ngay dunde kenn yépp seen morom da ngay dunde kenn dunde ba fi ci diine amul jikko yi bon na 100% te jikko jullit yi rek bon la yàlla waxoon lay waa ji waxoon la tattaxidu ripanatam min dunikum la yalunakum xabaala waddu ma anittum qad badat il bardau min afwahihim wa ma tufi suduru akbar yàlla ni qad bayanna leer na day si fekkoon mag ñi ñi mag ñi kenn mu leen a sensé ci jikko yi ñu nekk waaye nañ fexe ba seen doom yi ñu commencé leen di leen yóbbu buñ leen buñ demee defal leen la de ñu defal ñu ko ba dem ba ñu ñëpp di soxla foofu ñu ne doy na yàqute gi am na moom la ñu soxla woon xoolal col gi xoolal mbedd mi xoolal pantalon yi xoolal dënn yi xoolal jumbax awut yi xoolal karaw yi di xoolal lii sax xam nga sëñ Babacar si radiallahu taala anhu man moo tax dama naan gisuma ko ko bëgg gisuma ko wallahi gisuma ko gisuma ko lu waay ji wuyoo ku ko fi nuru musta jox liggéey loxo musta teg bët jigéen te ñun nag bàyyi nañ joxe loxo sax dañ naan qayda xayaatihi
wallahi dund Serigne Babacar ba ni mu demee amul kenn ñun suñu yaay sax Serigne Babacar daaw ci teg daaw bu ci teg bët kenn du sama yaay du yaayu Maodo du yaayu Serigne Mbaye Mansour Serigne Babacar mus ta teg benn jigéen bët xayda xayati bu ñu daan ñëw ci moom rido la daan doxal ci seen diggante bu ñu daan jóg bay dem wala mu ñëw setti mag mu ñëw setti rakam yi bay dem day nii la nii la leen di xoolee nii ñun nag léegi da ngay ñëw ba ñu jël sa nopp dëpp ko ci sa gémmiñ seen gémmiñ dëpp ko ci sa nopp di leen léegisee soxla mais moo am moo am weesu nañu fii fii moom léegi kii kañ weesu nañ ko léegi kañ sama jigéen la mais sa jigéen la mais mën nga ko denc man dama koy def keneen daf koy def yooyu nag dem naa deba deb ñu sobantal ko sobantal ko sobantal ko ba ba gëmatuñu dara jikko bu rafet amul surtout surtout la ilaha illallah la ilaha illallah.